ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi suivre ci chaîne bi di Likzo TV mais gars yi da leen aimé vidéo yi danañu gën a mën a jàppale pour ñu gën a mën def ay vidéo mais buñ ci jógee nag ñu dem ci kii nga xamante ne bii moo di Bara Zero Stress bu mu génnee def révélation yu doy waar yooyu nga xamante ne bii def na ko ci kii nga xam ne mooy Mollah Morgun ak kii nga xamante ne bii moo di Soko No Stress lii nga xamante ne bii ñu ngi ko doon wax ci Serigne Mountakha suñu kilifa gu mag googu noonu gars yi ñu dem déglu révélation yooyu noonu mais gars yi xaw ma dañoo dof xaw ma dañoo réew man. nag murid yi laa koy ñaan te j'espère que dinañ ma ko may parce que fan yi dama koy gis ci internet bi mu métti ma trop des fois nit génn wax ci yoonu murid wala mu wax ci sëñ bi jël photom collé ko ak photo sëñ bi ci mujj nii récemment rek muy Mollah Morgun génn def ay révélation ci wax joo xam ne dépassé na sa dimension dégg-dégg naan sëñ bi nee na bu gisoon yàlla bu gisoon kii dafa am wax yoo xam ne waxin la déggin la laaj bu dee nitu kese nga pour nga comprendre problème la te dafa am ñoo xam ne bokkuñ ci yoon bi aduna du yàgg ba ñu bokk ci yoon bi dañuy bëgg lu mais duñ mës a bëgg dañuy jaxase yoonu murit sa xol bu neexul ca xaj ngay toog di wax lu ñaaw te sëñ Tuubaa njabootewul kuy wax lu ñaaw dafa am ñoo xam ne seen xol a bon ndax jamono jiñ toll nii même boo leen joxoon paas duñu dëgg seen tànk Tuubaa ñoom duñu màggali déedéet jamono yiñ toll nii kon seeni photo bu leen ko jëlati di ko collé ak photo sëñ bi sax pour défendre yoonu murit loolu ñaan naa leen ko